catégorie tey Koso Peex dina doon course boo xamante ne ndeysaan course bu ubbeeku lay doon Koso Peex waaye di wax ni bépp propriétaire ñu ngi lay ñaanal li nga xamante ni moo di bonne chance Koso Peex ak li nga xamante ni moo di Grand Prix Kirène si njiital Omar Bawo Junior. muy course bu mag di rawante bu mag waaye xam nga ne Omar Bawo Junior dañuy rawante bii soxluwuma ci xaalis wutuma ci xaalis yokkuma engagement yokkuma xaalis damay teg xaalis engagement yi nga xamante le comité national des gestions des courses hippiques moom la doon dawal moom laay teg tey catégorie bu mu teg grand prix la mu jël ëppan tegleel ko li nga xamante mooy naar góor ñu ni nag foofu nag dañuy boole les crack adit ak fas woo xamante ni groupe 2 muy PTA ñu nekk rawante yoo xam ne rawante mag ku ñeme ñëw rawante si waaye foofu gis nañ benn fas rek moo fa ñëw bokk muy amul tur mu nekk fas boo xamante fas wu mën a bàyyi xel la rawante bu mag waaye gis ne El Capo sànq dugg si bi mu dugg si ànd ak Tawfekh tey mu nekk rawante bu mag Babacar naan fii laay teg sama loxo rek ñu dugg ñu wax yan ak fas ak yan fas ñooy daw. Koso départ nanu groupe 3 ba jóg nanu ki nekk ci kanam nag mooy ki nga xamante ni mooy caat moo nekk ci kanam caat moo nekk ci kanam caat moo nekk ci kanam caat ak Jeyna ña ngay xëccoo caat ak Jeyna ànd nañu doon benn waaye gën a en troisième position pétard de Thialaw maa ngi gis façon nga xamante ni tey mooy safar ñoo na en troisième position gis naa façon nga mooy pétard de Thialaw en quatrième position gis naa Omar Bawo waaye Jeyna ànd na caat def benn jiitu golo ramb bu ñëw ñi ngi noonu def benn jiitu départ nanu groupe 3 ba jóg nanu ki nekk ci kanam nag mooy golo di rambum ñay ñi ngi noonu caat ak ki nga xamante ni mooy Jeyna ñoom ku leen xam-xam ne ay fasu kanam lañ ñi ngi noonu nekk ci kanam waaye ki nga xamante ni moo génn mooy Jeyna moom waaye pétard de Thialaw ñëw na en troisième position Omar Bawo Junior gi ni Alaaji Koso tey njàpp seddul bis bee ni toll Alaaji Koso tey fu xef doo gis li nga xamante ni mooy jël bi waaye nag ki nga xamante ni mooy caat ba tey moo nekk en première position deuxième position ki fa nekk Jeyna la jóge fi nga xamante ni mooy écrit Maktoum troisième position maa ngi gis pétard de Thialaw ñëw na waaye maa ngi gis ki nga xamante ni mooy Zélie Fama Ndiaye def na li nga xamante ni mooy avancement général dal ci seen kaw waaye maa ngi seen le numéro 11 li nga xamante ni mooy yeesal ñoo ngi noonu di tourner li nga xamante ni mooy yeesal Jeyna génn na ba léegi lang nag façon nga xam mooy la troisième position di caat àndanteeg pétard de Thialaw ñoo na defaat na lim defoon waaye maa ngi gis Adja Kana maa ngi gis yeesal ñëw en cinquième position waaye pétard de Thialaw dal na seen kaw
Pétaw de Thialaw daw na seen kaw. la ilaha illallah Pétaw de Thialaw. la ilaha illallah Pétaw de Thialaw. Pétaw de Thialaw ak Dieyna ànd nañu en 3e position Thiat en 4e position gis naa Adja Kër waaye Pétaw de Thialaw dalaat na ci kawam. Pétaw de dalaat na ci kawam. Pétaw de dalaat na ci kawam. Pétaw de Thialaw dalaat na ci kawam. Pétaw de Thialaw dalaat na ci kawam. 200 mètres moo leen dese à l'arrivée. Pétaw de Thialaw Dieyna. Pétaw de Thialaw Dieyna. Pétaw de Thialaw Dieyna. Pétaw de Thialaw. Pétaw de Thialaw. Babacar Mar xoolal ma Omar Bawo. Babacar Mar xoolal ma Omar Bawo. Pétaw de Thialaw. Pétaw de Thialaw. Babacar Mar jëlal ma Omar Bawo Senior ree na. tey nga ñëw ubbi score bi première course nga ñëw raw. tey nan nga rawante. waaw di sant yàlla di sant yéen di sant sama ñaari waaju bu baax rawante bi moom méttiwul leen la moom da Pétaw boo xoolee fii la jógee écurie Omar Bawo Junior fa la jógee daw si far yàlla dem ma raw si premier di kontaan maa baax Dieyna la moom laa bëgg a xamal mooy sama adversaire te moom moo di dem kanam Adja Kana di xeex ak moom mu ñëw 3e position daal di jaabal keneen laa di taal la ba ma def avancement ñëw 2e position ma jaar ab yàlla may ma dem di sant nag waa Louga bu baax di sant écurie Gazane bu baax a baax di sant aji Gueye bi si Italie ndax tey la anniversaire am di ko joyeux anniversaire di sant ñëpp. nee nañu jokk à cheval 2e course groupe 2 numéro daw ci distance 2200 mètres numéro 1 Mbaye Babacar numéro 2 Kasumay numéro 3 Awase Dëggantanor numéro 4 Mampenda numéro 5 Damal Amer Ngone Sabel numéro 6 Talisman numéro 7 secrétariat numéro 8 Tonton Bassirou numéro 9 Malen numéro 10 Arafat numéro 11 Dadi numéro 12 Soukouran numéro 13 Mamou Kor numéro 14 Eligio Babacar Mar lii mooy li nga xam mooy les 14 partants yi nga xamante ni ñi nga war a daw ci distance 2200 mètres waaye Babacar Mar rawante bu mag la ñu nar a rawante si diggante Soukouran diggante Kasumay 2 diggante Mampenda diggante Awase diggante Nord mu nekk rawante boo xamante rawante bu mag la. Mar ñu ngi noonu di waaj a dem ci li nga xamante mooy départ di waaj a romb ci teewaayu Omar Bawo Junior ñu koy félicité dafa mel ni kat Mampenda laay gis. waaw Omar Sarr Diallo ko war Omar Sarr Diallo ko war dafa mel ni maa ngi gis noonu fas maa ngi gis maa ngi gis le numéro 1. bu ñu tànnalee rek gars yi dem gars yi jug nañu Babacar Mar gars yi jug nañu le groupe 2 ñëw na Ada Fass ñëw na dëggal si boppam Mbaye Babacar ñëw na ànd naag Dadi ànd naag Soukouran waaye 2200 mètres la ñu daw kenn mënu koo boucler kenn mënu koo marchanté 2200 mètres la ñu daw duñ ko marchanté 2200 mètres la ñu war a daw duñ ko marchanté waaye ki nekk ci kanam mooy Arafat jóge li nga xamante ne mooy écurie Maktoum waaye 2e position maa ngi gis Dadi ñëw na en 2e position 3e position Soukran moo fa nekk jóge écurie Waalo 4e position maa ngi gis ki nga xamante ne mooy Mamou Koor jóge li nga xamante ne mooy écurie Réuni ñu ngi noonu di tourner si tournalu case des tout petits bi laal nañ diggu tàllal bi waaye ba tey Arafat moo def ma ni nam ba tey teel leenu dëggal seen bopp ba léegi Arafat ak Soukran doon nañu benn fas ay ca ba tey Arafat ak Soukran doon nañu benn fas Arafat mi ngi noonu moom naaru góor la
war naa mën a daw li nga xamante ne mooy 2200 mètres fatt bakkan waaye ki nga xamante ne mooy Sukuran ñëw na en deuxième position sikki mi ko écrit Waalo la jóge Tidiane moo ko andi waaye ki nga xamante ne mooy secrétariat def na avancement général ñëw dal ci seen kaw ki nga xam ne mooy secrétariat def na avancement général waaye tey man Arafat li mu def daf maa yéem waaye secrétariat ñëw na seen kaw ak maam la joxe na distance en troisième position gis naa Sukuran en quatrième position Mam Penda waaye gis naa Elisio en cinquième position. Elisio en cinquième position waaye secrétariat moo génn Moustapha Assem moo ko indi waaye ki nga xamante ni mooy Arafat ba tey moo nekk en deuxième position troisième position Dadi moo fa nekk waaye tey na période bi nag période xàcc yi la ndax lu mu gën a tàng xàcc yi di gën a gaaw. lu ma gën a tàng xàcc yi di gën a gaaw. ñëw na Alaaji Koso ki nga xamante ni mooy Arafat ba tey moo nekk en tête nee naa la dina doon rawante bu neex Alaaji Koso. Arafat moo nekk en tête rawante bu mag la ñu nar a doon waaye tey ci diggante secrétariat Mam Penda Sukuran ngay la xëy la ñoo ngi noonu di ñëw. ñoo ngi noonu di tourné di ñëw Alaaji Koso ba tey ki nga xamante ni mooy Arafat moo nekk en première position deuxième position ki fa nekk mooy ki nga xamante ni mooy secrétariat ñu ngi noonu bii 200 mètres dina métti Alaaji Koso ci diggante secrétariat ak Arafat secrétariat Arafat raw na. fay Koso. tey ñuy dawal 4e édition Grand Prix Kirène kuy turfis bokk ci filière bi indi leen ay artistes mu nekk loo xamante lu rëy la Omar tey lan nga gisee loolu. non waa Kirène ñoo toll noonu groupe Kirène ñoo toll noonu ba pare ñun ñëpp course rek lañ bëgg xam nga filière équine day filière bu am doole muy une activité économique bu am doole ñuy ñëw jàppale état du Sénégal wala leen ni que ñun ñëpp ay patriotes lañ nous sommes pour le développement du Sénégal loolu moo tax ñu déployer les gros moyens pour tey ñëpp rassemblé wu ñëpp am mbégteel tey itam suñu xarit ñëw présider ko muy Lansana Gagny Sakho du président du conseil d'administration de l'APIX mu ñëw teewal fi état du Sénégal yëpp donc tey muy kusu bu mag artistes yi ñëw fi rawante yi ñëw fi ak nombre de chevaux itam gi nga yi engagé muy kusu mag yéen tam ngeen def ci jéego yu am solo boobu ba léegi amu leen jàmm donc ñi ngi remercier ñi fi teew ñëpp bàyyiwuñu kenn course moom kanam la jëm ñi ngi lancé un appel au président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ñoom ñi nga xamante ni développement Sénégal moo leen tax a jug moo tax ñu yóbbante leen ci suñu PCA le président du conseil d'administration de l'APIX muy Lansana Gagny Sakho yàgg ak ñun nag wax dëgg yàlla avant muy nekk PCA depuis 2019 bi may njëkk a Grand Prix chef de l'État ak sama papa moom laa àndaloon ci benn oto ñëw donc tey ji duñ ko yóbbantee moom suñuy yóbbante dina àgg gis nga tey li fi nekk ci nit xajatuñ fi ci hippodrome bi xajatuñ fi lii moo leen facteur de développement économique la benn fas du ma tay di la ko wax juróomi famille dinañ ci dund muy sellier bi jockey bi entraîneur bi muy maréchal ferrant bi ak alimentation bi nga xam ni fas yi moom la ñuy lekk muy dugub bi muy ngooñ bi tey nag suñu ay xay ñëw teew bi ku ci mel ne honorable député Aminata Dieng ak ñoom Abdou Ndiaye ak docteur Bassirou Fall bi nga xam moo nekkoon directeur des équidés ak le président du CNG ak félicité ñëpp bàyyiwuñu kenn tey daal course bi neex na lool suñu xol sedd na lool parce que Sénégal ñun lii lañ xam jàmm rek lañ xam te yàlla jàmm rek la fiy def leneen du fi xew lu dul jàmm ak salaam mooy lii gis nga histoire amul dara amul nii la lépp di doxee ba baawaan suñu xol daal Koso sedd na ñu ngi leen di remercier yéen la presse def ngeen ci liggéey bu am solo wax dëgg yàlla ci seen plateau yi ak seen kii digital yi yëpp ak seen télévision yi muy Sen TV TFM RTS Sen Gallo Hippisme 221 ak ñeneen ñi te course moom day gën a jëm kanam te état bi lu jëmale Sénégal kanam rek lañ fi nekkee moo tax ñun ay républicain lañ ñu ngi seen ginnaaw pour la pose de la première pierre de l'hippodrome national bi ñu war a def en Mbour 4 suñu doléance teg nañ ko ci loxo monsieur Lansana Gagny Sakho te dina ko àggale ndax moom xam na course. waaw damay kontaan toujours di toog ci wetam parce que li ñu boole man ak moom du tey barke démb la wax na premier prix chef de l'État bi mu doon gagné man moom ak papaam ñoo àndoon am na lu mu wax lu am solo mooy naka lañ mën a gën a jàppale filière bi
defe naa bu ñuy wax souveraineté mooy bu ñuy jouer course hippique ñu commencé di jouer suñu ko te defe naa loolu LONASE xëy na am na ci rôle bu baax boo xam ne war na ko ci jouer pour ñu gën a mën développer filière bi te wax na ko sànq aussi affaire création d'emploi Fass boo gis fii am na 5 personnes yu nekk ci ginnaawam defe naa bu ñu leen gën a jàppalee gën a suuxatu filière bi defe naa xale yu bëri nañ ci gis seen bopp te defe naa loolu gouvernement bi teg na ci loxoom aussi te mu ngi koy xool bu baax a baax maa ngi leen di gërëm leen sant aussi yéen journalistes yi tey defe naa bu course hippique commencé am ampleur bi stade bi fees del yéen seen loxo mi ngi ci bu baax a baax jàpp. jërëjëf tey ñu ngi ci grand prix Kirène sa mag sax xarit Omar Bao di ko organiser ngay kenn ci Omar Bao tey nga ñëw ci journée Kirène tey lan ngay. xanaa kontaan rek di ko ñaanal ñu commencé ci jàmm eggale ci jàmm bis bi boo gisee ni mu mel xam ne borom bis bi moo toll noonu nit ñi kontaan nañu trop ñëpp a ko wuy si kenn desul ndax moom moo toll noonu te yàlla xolam rek la ko fay ñuy kontaan nag teew fi di sant di gërëm di leen sant yéen ñëpp. maa jongu buur séeréer tey nga nar a toog ci kaw ñu ma jigéen Kanté rombal lan ngay yëg. xanaa kontaan rek bëgg passé wu nee nañ doom ak màkka ak tur ku la ko may de seelu la dara waaye ñëw fii am sa écurie jël fas tuddee ma jigéen loolu aw ma fayam kon ma jigéen damay ñaan rek bu rawul sax na bokk ci 5 premiers yi xanaa kon jeex na.